ñi ngi sant cant gu sax di ko sant borom bi subhanahu wa taala di ko ñaanaka liwaayu di ko saraxoo ko yalwaan njëggal di ko ñaan mu jéggal ñu suñu mbooloo mi bakkaar yu njëkk ak yu mujj di ko ñaanit moom mi nga xam ne ndimbalam kese mooy jariñ fu mu mën a doon yàlla na sax ci duñu dimbale faaw ñu koy ñaan jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mu dimbale ñu ba xiir ñu ci def lu baax te dox suñu digg def lu mu gërëmul moom kat mooy ki nga xam ne ku mu jubal nga jub waaye ku mu sànk ku mu wàcc nga sànku ñu ngi koy sant di julli ci sànk ba Muhammad alayhi salaatu wasalaam di baalu ñëpp xaq di baalu ñëpp xaq di ñaan suñu borom yàlla ñu jéggal suñu bakkaar yépp te xaq yi dox suñu diggante it yàlla na ci dox ci suñuy diggante ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi ndokkee la ci mbilu yépp ci weer wu tedd wi nga xam ne benn la ci weer yu tedd yu ñu nekk di ñaan suñu borom yàlla ñu jàppandal jëf ci lu baax te musul ñu ci ñuy tooñ suñu bopp ka tooñante waaye di ko ñaanit mu dimbali ñu ba luñ ci def ci lu baax mu nangul ñu ko ginnaaw loolu mbokki jullit yi ñu ngi dénk suñu bopp te di ko woo di leen dénk te di leen woo ñu maase ragal ñu maase jëm ci ragal borom bi subhanahu wa taala ñu maase itam waaj tey fàttaliku dee ngir waaji la ko la ca ginnaaw dee dañu yokk yóbbal yi nga xam ne moom lañ war a yóbbuloo fa ñu jëm nañ ko yokk ci di def lu baax balaa ñuy àgg foofu deesul ko mënati balaa ñuy dox suñu digganteeg def lu baax nañu maase xir ci dégg suñu diine te jàng te jéem a xam njàngale bi nga xam ne moom ne sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon ci dégg diine ci jaamu yàlla te di fexe koo xam nuñ ko war a defee ñu di ko defee noonu ndax dafa bokk ci li wane nangu jëf mooy nga def ko sellal ko ngir yàlla waaye nga def ko dëppale koog njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu mbokk yi soob na sunu boroom mu gënale baatu olof bi ñu wax gënale sunu boroom daf koo def ci lépp waaye soob na ko mu gënale jamono ji gën jee bis bee gën bee guddi gee gën yee ca des ñu toll ci jamono joo xam ne nag yëmut ak jamono yëpp toll ci fan yoo xam ne weer yoo xam ne yëmut ak weer yëpp ak fan yëpp mu soob suñu borom mu defal jamono yi ñu toll ci ay ngëneel loo xam ne jullit bu ne war na koo xam waaye ginnaaw bu ma ko xamee ba noppit mu farlu lool ci yokk ak xiram ci wut ci aw yiw wut ci yiw ba nga xam ne yàlla def na ko ca jamono yooyu nga xam ne suñu borom dafa leen a gënalee ga ci des nag bokk na ca weeru yi ñu nag mu weeru baraxlu sallallahu alayhi wa sallam day ku bari woon lum ciy woor la dem ba soxna Aïchatu radiyallahu anha ne musumaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy woor ci weer lu ëpp li muy woor ci weeru baraxlu yi ñu nekk nga xam ne daf ci daan woor ba mu des tuuti la ci daawut woor bal sax lépp la daan woor waaye daawul wóor ci yem ko waaye daf daan wax ne daawul yem ci woor waaye daf daan wax ne bu ngeen dee jëfit na ngeen jëf lu ngeen attan xuzu min al amali ma tutiquun fa inna allaha azza wa jalla la yamallu xatta tamallu dafa xam ne doomu aadama yokkat daf ko yomb te booy defal yàlla ba yokkat rek suñu borom amaana du yokkat waaye mën naa am dara sikk ca pay ga moo tax mu ne na ngeen def la ngeen attan bu ngeen di def li jëf ji réy lu mu baax na ngeen ci yam fa ngeen ci mën a yem waaye bu leen ci ëppal ndax ëppal mën naa waral yokkat te yokkat mën naa waral yàqu jëf jëlee nañ ci Usaama ibn Zayd radiyallahu anhuma mu ne moom dafa mas a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ne ko li ma lay gis ngay woor ci weer wi de mu ëpp fuuf li ma lay gis nga koy woor ci yeneen weer yi sallallahu alayhi wa sallam ne ko weer a ngoog boo xam ne day ñu ëpp ci nit ñi dañ caa sàggan dañ koo sàggane mooy weer wi nekk ci diggante ndeyu koor ak koor muy weeru baraxlu am moo ne day weer la woo xam ne turfa'u fihi al-a'maalu ila rabbil alamin ci weer la nga xam ne ci la ñuy yëkkatee jëfi jaam yi bu dee lu ñuy denc la ci lañ koy yëkkati denc ko fa dencukaay bu mag ba bu dee lu ñuy bind la ci lañ jël téere bi ñu ko bindoon yóbbu fañ koy denc mu tekki nag ne fa uhibbu an yurfa amali wa ana saa'im sallallahu alayhi wa sallam nee na ma nag damaa bëgg bu ñu yëkkati sama jëf ñu yëkkati ko fekk maa ngi ci koor loolu li muy wane mooy woor baax na rawat na ci weer yi ñu koy defee mu bokk ci li rot ci borom xam-xam yi ci ngëneelu weer yu ñu nekk loo xam ne nekk nañ ko jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne weer wi day guddee ngi ci goo xam ne mooy gudd fukkeel ga ak juróom sunu borom day yër jaam ñi ak seeni jëf daal ne jéggal naa ñëpp ba mu des ñett mooy ab bokkaalekat wala koo xam dafa ëmb mbañeel ci xolam ëmbal ko mbokkum jullitam am na benn nett li boo xam ne sax ci la gën a leer dafa wax ne inna allaha la yattaliu fi laylati nisfi min sha'bana fa yaxfiru li jamihi xalqihi illa li mushrikin aw mushaahin wa fi riwaaya qaal wa yadau ahla alxiqdi bi xiqdihim ata yadau ñi nga xam ne dañoo ëmb mbañeel ci seen xol da leen di bàyyi ak seen bopp ak seen mbañeel googa ba bañ ñu koy dindi ci seen bopp kon li ngay dégg foofu bopp jullit mi mooy warugar la kon ci jullit bu ne mu wattandiku ñetti bàkkaar yi mooy ashirk wa shahna wal iqd bokkaale yàlla jullit bu ne daf ko war a moytu ëmb mbañeel mer ci sa xol ëmbal ko si mer ma ko jullit da ko war a moytu waaye ëmb kañaan ak soxorte tamit jullit bu ne daf ko war a moytu ñetti bàkkaar ngi nii yoo xam ne jullit yëpp dañ ko war a warugar la ci ñoom ñu wattandiku ko bu dee ashirk bokk na ci bàkkaar yi gën a mag bu bàkkaar ba gën a mag sax sunu borom moo ko wax wa laqad uhiya ilayka wa ila allasina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin suñ borom moo wax yonte bi jëfandikoo ñaari baat yoo xam ne dëgg arab dañ ko xam wala qad la wax wala qad da ko waat bu noppi te taw ci dëgëral ko mu dëgër waxante bi ne ko maa lay xamal ne wax yu naa la yaa ngi la jiitu ne ku ci bokkaale ne ko boo bokkaalee ma yàq loo ma sa def dama lay boole ca ñu perte la in ashrakta waat naa ne boo bokkaalee la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin damay sippi sa jëf ba noppi boole la ci gaa yi nga xam ne dañoo perte bokkaale nag boo ma laajee mooy lan dama lay wax ne boroom xam-xam yi nee nañ huwa an tajala lillahi niddan mooy nga wutal yàlla ndend yàlla mi la bind ak ni mu tolloog ni mu rëy ak ni mu màggee ak li mu lay defal lépp nga xam ne li may defal benn ceer ci yem la defal kenn mënul la ko kurul moom bu bind la def la ni mu la def la kim la def ba noppi nga di ko wutal ndend di ko wutal moroom di ko wutal maas loolu mooy bokkaale mooy bakkaar bi nga xam ne sunu borom du ko baal kenn inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma doona zalika liman yasha bu dee danga maa laaj shahna mooy lan nag mooy dama wax mooy li nga xam ne mooy li gën a mën a yàq ab xol mooy li gën a mën a ñod xëcc nit ki jëmale ko ci noonu ak mbañeel nga xam ne wa tajaalu wa yaxsulu bi sababiha alxatiatu wa tahaajuru shahna li muy jur mooy doog bokk ak tongoo lay jural jullit yi seeni diggante sallallahu alayhi wa sallam nag ne tu'radu al-a'maalu ala llahi yawma al-isnayni wal xamiisi fa yuxfaru li kulli abdin laa yushriku billahi shay'an illa al-mutashaahinayni yaqulu llah unzuru haazayni xataa yastaliha
sallallahu alayhi wa sallam nee na altine jot ak alxamis yu jot dañuy yëkkati jëfi jaam yi bu ko defee bu ñu yëkkati jëfi jaam yi mu àgg fa mu war a àgg suñ boroom daal di jéggal bépp jaam boo xam ne bokkaale wutoon ak yàlla dara képp koo xam ne daal sa jëf sell na nga xam ne kenn amu ci wàll ku dul yàlla suñ boroom day daal di jéggal loo ma sa def ba mu des ñaar ñoo xam ne dañoo bañante woon ñaar ñoo xam ne dañoo tongoonte woon dañoo meronte woon boobu suñu borom day wax ne ñaar ñooñu bu leen boole ci ñi ngeen di jéggal bàyyi leen foofu bañ defaroowaat seetaan leen rek bu ñëwee ba nga xamante ni ñu ëmbante loon meraw yi ñu dekkoon seen diggante dañ na boobaa ngeen soog a seet nu ngeen def ak ñoom waaye feek ñi ngi ëmbalante loolu ñu ëmbalante woon bu leen jéggal ñoom bu leen boole ci ñi ngeen di jéggal kon mu dellu ci teg lu am solo sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaas daganul ci benn jullit mu tongu mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan képp koo xam ne tong nga sa mbokkum jullit lu ëpp ñetti fan fa maata daxala naar wa man hajara axaahu fawqa salaasin fa maata daxala naar képp koo xam ne tongu nga meroo nga ak sa mbokkum jullit lu ëpp ñetti fan faatu yóbbuwaale mer mooma sawara nga jëm sallallahu alayhi wa sallam la ko duñ ko bàyyi xel de lii nag lu ñu dal ñun ñëpp la yu jafe mucc la néew na ñi may jàkkaarloo koo xam ne amoo ci koo melal noonu ñu néew ñoo ko am sallallahu alayhi wa sallam nag nee na képp koo xam ne mere nga sa mbokkum jullit lu ëpp ñetti fan faatuwaale mere goo nga ko mere sawara nga jëm fa xiyaasu billaahi taala kon ñetteel bi mooy alxeqd mbokk jullit yi mbañeel dafa bokk ci li ma waxoon sànq xam nga bee damaa waxoon ne bokk na ci yàq xol waaye alxeqd moom min alaamaati fasaadil qalbi mandarga yi nga xam day war ne xol bi yàqu na ci la bokk te loolu jikkoy iblis la far te it bokk na min abrasi sifaatil yahud maanaam yahud yi seen jikko yi ci gën a fés alxeqd ci la bokk sallallahu alayhi wa sallam wax nee na innal yahuda xawmun xussad yahud yi daal nit ñu soxor lañ nit ñu iñaan lañ te it xeqd bi mu wax mbañeel bi mu wax mbokk jullit yi dafa dàqonte lool ak mbokkoo gi nga xam ne moom lañ sàkku ci jullit bu ne nga am ko sa diggante ak sa mbokkum jullit ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi ngëmu kenn ci yéen du mat feeg lam bëggal boppam dëppwut ak lam bëggal moroomam kon mbokk jullit yi nañu maase ragal borom bi subhanahu wa taala te ñu nemm ko suñuy xol nañu nemm ko suñuy xol xool ba xam luñ ci ëmb ak kuñ ci ëmbal luñ ci ëmb ak kuñ ci ëmbal lañ ko seet nañu bàyyi yàlla xel nañu bàyyi xel yàlla te seetaat suñu tawxiid tamit suñu digganteeg moom nañu fexe ba seetal suñu xol yi moom set wecc ci suñu mbokk yi nañu fexe ba benn xol bu ëmbal mbokkum jullitam genn coxor genn kañaan genn mbañal mbaa genn noonu bu ñu fexe ba xol yi mel nii rek nit ñëpp dañu am jàmm aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin alhamdulillahi azimi al ihsan waasi'i al fadli wal juudi wal imtinaan wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain nañu maase mbokk jullit yi ragal yàlla te maase xam ne dañoo war a góor-góorlu ci sàkku aw yiw dañoo war a góor-góorlu ci moytu ab safaan ñun ñëpp loolu ñëpp ci tolloo la ñëpp ci bokk yam ñun ñëpp dañoo maase war a góor-góorlu ci def ndigali yàlla yëpp day bàyyi tereem yëpp waaye ñu maase xamit ne weer wi ñu nekk bokk na ci liñ ci war a xam war ko cee bàyyi xel mooy képp koo xam ne amoon nga bor ci weeru koor wii weesu nga xam ne fay ko waroon na la naka jekk waaye gën naa warati nga góor-góorlu ci gaaw fay ko balaa weeru koor egsi baay bu ne ak boroom kër gu ne
war na ko mu fàttali soxnaam ak i doomam ak boppam moom ci boppam ñu fay bori koor yi ndax ñu bari ci ñun dañ koy sàggane fàttali ko ba weeru koor ñëwaat bu boobaa nag dañuy wax at taswiif at tasaahul ñaar yooyu yëpp day daal dal ci kaw nit ki bu boobaa al ismu da koy war day am bàkkaar ba noppi kafaara da koy war jël nañ ci ku ñuy wax abi salamata mu ne mas naa dégg aïchatu radiallahu anha mu ne fay koor daf ma waroon ba weeru koor dikk boobu daf maa war mënuma koo fay nag ba weeru barax la ñëw waaye ba ma laajee dañ ko digal na gaaw def lu man fay ko balaa weer wee teru jullit bu ne war naa xam ne daganul ci moom mu yeexe borub koor ba ko waroon ba weneen weeru koor di ko ci fekkat mbokk jullit yi nañ maa si xam ne dund gi ñu nekk laxasaat la ay jam ay temps la ay diggante rek mën ak télé xam fàtte am ñàkk fekke wuute yooyu yëpp moo fi ne àdduna yëpp lu rek la te bis yi dafa gaaw lool te bis bu weesu rek ñu gën a jege dee xam ne kenn ku ne ci noonu am na loo woyle lu ëpp ci yow wees na ba ci ñi ci gën doon gone waxuma laa ñu gën a doon mag dafa am koo xam ne lennam dem na am na koo xam ne lu bareem dem na am na koo xam ne ab xaajam dem na am na koo xam ne daanaka léppam dem na waaye ñëpp manqué la nañ moom léegi nag buñ seetee ci li may wax rek ñi waxtaane koor nii liñ ciy fàttaliku li nga xamoon ci koor gi weesu te fàtte woo ko di ko fàttaliku ndey mel ne démb la woon dafa mel ne démb la léegi nag ki nga xam ne am na sens dëgg te am muur am wërsëg mooy ki nga xam ne fexe na ba waxtoom yi mu màng ko ci ay yiw ak i baax aji sàggan ji nag ki nga xam ne dafa sàggan dëgg mooy ki nga xam ne day fàttelu di fab am lu fexe ba am lu koy fab bi ci digganteem ak boroomam du tudd yàlla ni mu ware du julli ni mu ware buñ ko soññee ne ko gaawal góor ndax waxtu def lu baax la sax daanaka léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy xaw a jéppi sax koy wax mel ne kii wax bari wax a tax muy wax mbokk julli nañ maa sa xam ne dund gi ab tool la rek boo xam ne ñëpp ñi ngi ciy bay kenn ku ne sa dund sab tool la nga di ca bay ku bay lu baax nag ëllëg yaa koy góob ku bay leneen rek falaa talloo mën na illaa nafsa ku bay leneen bu ëllëgee bul yedd ku dul sa bopp ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ñëpp ci ñi ko gën a mën a topp te di ko toppin yu gën a sell gën a baax yu gën a bëgg ñu ngi koy ñaan mu dimbali ñu ci ñu di ko man di tudd ko fàttaliku di ko man di jaamu gën ngaa rafeti jaamu yéen di wax ne allahumma barik lana fi shaabana wa ballighna ramadan ya rabbal alamin rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasana wa qina azaba annar wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin